xamanteni CNCR ci gis gisam taxaw na taxaway bo xamanteni ci collège des femmes bi nga xamanteni mom la am ci bir muy espace bo xamanteni jigen ni dañ ci lekkelo di ci liggey goudi ak beccëk ñu taxawal ben projet ñu taxawal won ben initiative bo xamanteni amna lu bari lo xamanteni dans trois régions du Sénégal ci trois régions du Sénégal yoy boko sété le département de Foundiougne le département de Bindiona et le département de Thiès yalla dogal ñu am fi liggey bu am solo bo xamanteni def nañ ko ci bir bo xamanteni tay taxna ba nga xamné zone yoy jigen ñafa nekké xamnañu fan lañuy jaar ba mëna am souf taxnañu ba nga xamanteni taxawu nañu ñi nga xamanteni ño nekk ci commune yoy bañu jappalé leen bañu am souf té loolu nak motax mé nak daanu dajul souf kon ci bir loolu ci lañu ëlbeutiko waat lekkelo ak ipar pour mëna taxawalat xamni souf bu ko amul amlo dara té jigen ñi taxaw nañu pour ñu mëna leen jappalé pour souf am kon ci lañu taxawé sincère lekkelo fofu ak ipar pour yépp fi ñu gëna jëm ci kanam mo andi tay projet de recherche action bi nga xamanteni dañ ko taxawal and ko fassiyene ko likeel pour lawal ko ci biir Sénégal yépp ndax buñu waxé rek ni département bi dina andi jafé jafé ñu ni kon fassiyene nañ ko lawal ci biir Sénégal mais lo gis lu né test la amna fu mu wara jaar kon loolu motax sincère andando taxaw pour liggéey bobu mëna jëm ci kanam and ak ipar kon lolu ci tour président Nazirou Sall mi fi waron tew ak conseil d'administration CNCR yeb ñi ngi and joxante loxo ak wa ipar ak kep partenaire bo xamanteni taxaw na jappale ñu muy CRD yi ak ñeneen ak ñeneen pour liggey bobu gëna jëm ci kanam kon lolu lañu amon luñ doon teunk ci tour président di leen gëreum di leen sante tamit te di leen balwaat ak di leen bal ak jërëgen jëf.